ayca gars yi comme ni ma leen ko waxee woon tey ñoo ngi fii nga xam ne mooy Thiaroye Azur fekk si benn ndaanaan tubaar fakkaala macha allah duma leen ko présenté sax dama leen di bàyyi mu nuyoo ki yéen waa Star-Actu seen émission préférée bi nga xam ne mooy 26 avec Aziz Dabala nuyu nañ la. waa Fafa fay naa la. noo def. ziar la namm la. tey ndaanaan lañ seet si nag. non tey da ngeen seet si benn taalibe Serigne Touba. vraiment may kontaan trop ci seen teewaay. di nuyu waa Sénégal gépp di nuyu waa àddina gépp di kontaan ci yéen vraiment ci seen teewaay fii. waaw di leen xamal ne nag ñëw ngeen ci seen kër ñëw ngeen ci banlieue bi fii nga xamante ne dëgg neexul mooy Pikine a ëmb Thiaroye Azur moo ëmb jàmm gën moo ëmb fépp muy Thiaroye Azur di kontaan ci seen teewaay fii. dëgg la jaajëf. tey suñu fekk see Aziz Dabala bi d'accord moo siiw mais kan mooy Aziz su ma nee Aziz Dabala rek kan mooy Aziz. waaw Fafa Aziz Dabala moo nekk doomu ginnaaw raay. doomu banlieue taalibe Serigne Saliou Mbacké doon xale boo xamante ne wax dëgg yàlla comme ambition la vraiment doon bañkat waaw duddoo ci famille boo xamante ne tubaab fakkaat la macha allah taxu ko demee noonu pauvre ñun banlieue ku ne xam na ne ñun moom mooy loolu lu ñu am ñoo ko may suñu bopp ñoo ko liggéeyal suñu bopp waaw bëgg dimbali yaay bëgg dimbali papa. ba tax na ñu ngi ci aar bi di bay suñu waar vraiment di ci sant yàlla bu baax a baax. kooku mooy Aziz Dabala doomu banlieue doomu ginnaaw raay doomu Pikine way. donc Aziz lan moo la inspiré pour nga fecc man dama foogoon ni sax doomu géwël nga ñii naan ma déedéet Aziz bambara la man leen xaar leen man su ma yeggee danaa ko laaj. loolu nag ñu bëri dañ ma koy wax dañ naa ma dañoo foogoon ni yow géwël nga mais man moom gëw ma ay géwël ay géer yi gëw ma yooyu man moom li ma gëm mooy waaw doomu Adama Ndiaye bi doon jullit doon taalibe Serigne Touba waaw ñun ñëpp nekk bokk ci xeetu Seydina Mohamed. man looloo ma intéressé ba tax na dama naan géwël ak géer sax amut parce que man li ma dugal ci fecc ci lenn kese la don la bu ma yàlla jox mu nekk ci man loo xamante ne triché wu ma ko jàngaani wu ma ko dama ko judduwaale mu nekk ci sama biir deret muy mélodie ak harmonie di musique vraiment ma koy enjoy ba mu bokk ci man ba ma xamee ne nag lii mu ngi ci man ci laa ne nag yàlla boo bëggee réussir ci sa àddina yàlla bu la bindalee sa destin bu ko dévier da nga koy affronter mu neex mu naqari su ko defee yow boobaa doo ci am lu la naqari même boo ci amul dara sax yow la fekk nga joué wala la fekk nga def benn affaire rek sa xol dina ci sedd. maanaam par amour daal. par amour mooy lu amul amour neexul. parce que du naturel quoi moo tax. du naturel te boobaa yow la nga war a sentir mu dem ci jaam ñi. du nekk parce que lii ñuy def nii sax buñ ko sentir wu ma ak yow nii. bu ko waa internet bi du seetaan duñ ko sentir. kon avant tout li ngay def da nga ko war a sentir ba pare mu nekk ci yow nga bañ koo forcer. looloo tax ñu dugg ci fecc bi. maanaam Aziz moom du doomu géwël waaye fecc ñëw ci moom. waaw fecc ñëw ci man di wax dëgg yàlla ndax sama askan man. ay ibaadu lañ sax laay wax parce que ñun moom julleeg woor lañ xam vraiment sam papa moo tax man moom boo ma xamee dëgg di nga xam ki ma doon kaa jaru sax ma koy wax ndax nit ñi yaree mais nag destin dafa am li ma lay wax rek destin dafa am famille boo gis am na koo xamante ne nag moom mooy doon jinne bi man suñu waa waaye ma doon sarax bi quoi xam naa nag man nag famille baween ak juufeen man maa nekk sarax bi ba tax na ndeysaan maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di nuyu sama papa di nuyu sama yaay di kontaan ci ñoom di leen ñaanal yàlla bàyyi leen ci sama kanam ba li ma nama ci ñoom ma def ko. donc su ma déggee bu baax Aziz Bala sant. waaw ba Toro de Pire. Toro de Pire ba nga sa papa wala sa yaay njëkkee gis nga fecc loolu nan nga ko dundee. waaw loolu moom ku ne xam na ne njëlbeen dafa metti rawatina doo géwal te fecc mi xëy na am na foo xamante ne teg nañ ko fa ba tey jii bu njëkk loolu bu njëkk la quoi bu njëkk kenn bëggu woon sa doom nekk fecc kat quoi vraiment. waaw mais léegi macha allah bi Papa Ndiaye ci ñëwee Pa Moussa Sonko ñëw waa Pirate de Jëppal ñëw. Oumou Sow ñëw ay ñoom Aïssata ñoom ay dada ñëw defaraat fecc mi vraiment tey jii ñu bari tey jii dañuy bàyyi seen doom yi sax ñu dem jàng ji danse parce que métier la ko métier yëpp mais peut-être ak ni mu meloon ak ma ba ciy dugg man Aziz moo taxoon mu metti woon commencement bi quoi pas yi d'accord ñu woon ak mairie ak famille bi mais léegi li lay sant yàlla mooy convaincre naa leen ba tey jii ñoom su ma jéenul sax ñoo na am lu tax jéenoo sam papa démb rek moo ci mujj vraiment. mais ban anecdote nga ci am boo xam ne doo ko mës a fàtte sa live pa bi wala mère bi def na la ko ci fecc bi. sama papa moom sama yaay sax man doomu yaay laa dañ ma koy wax man sama yaay moom lu ma bëgg na ko quoi mais sama papa dafa nekk koo xamante ne intellectuel la xamul lu dul big ak feuille te teg si entrepreneur la affaire diplomatie la xam mais li ma lay expliquer nii mooy temps yi xam dañu doon doog a débuté dañuy xaar ba paa bi xëy ma àbb sama benn rajo teg ko ci ëtt bi noonu ci couloir bi woo sama booy fecckat yi mais sama papa bu ñu fekkee foofu day fël baraada bi saaga ñu ba ñu tëye képp yàq ñu lu mel ni kete be léegi ñun ñu daw nag ree ba dagg affaire yooyu ñun daal
moom daal loolu laa xamante ne moom su ma moom paa bi su ma yow di ma soññi sax loolu laa njëkk a xalaat. dama naan ndeysaan ak moment sonaloon moom mii. ak moment sonaloon bu musaan ñëw def xoolul kii ganu Aziz Dabala la xoolul kii dañoo rëf fël. saaga ñu yàqu ñu lu mel ni kete mais loolu daa nekk loo xamante ne tey da lay yokk da lay motiver bu nekkee bëgg nga. bu nekkee bëgg nga da lay motiver bu nekkee bëgg nga bu nekkee am nga jom da lay yokk courage pour nga jéem a dindi li ne seen bopp ñoom xamal ne leen lii ngay def nii par amour la en même temps métier la quoi waaw moo tax ma ne la maa ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax waay. ña bañoon tey nangu nañ donc liggéey boobu incha allah yàlla na ko yàlla barkeel mais tey nga débuté fan nga njëkk taxaw fecc wala kan nga njëkk àndal fecc parce que ñii ñi ngi naan Ndeye Gueye moo ko formé ñii ñi ngi naan ay Oumou Sow kan la exactement. waaw ñun ñëpp jaar naa ci ñoom nag macha allah parce que boo bëggee dara da ngay fekk ñi def dara nga ànd ak ñoom. ko ci mel ni Papa Ndiaye Thiou wax dëgg yàlla bu mu ne bëxër ñett ci aar moom laa njëkk a ciblé. tarbiyo naa ko raxasal naa ko daal sama mag sama xarit sama papa. ma jóge ci Papa Moussa Sow jóge ci Papa Ndiaye Thiou dem naa ci Papa Moussa Sonko yaabo ki nga xamante ne tey ji dañ naan ko félicitation di ko yokk ñaan moom Papa Moussa Sonko di ko ñaanal vraiment mu nekk koo xamante ne nee nañ ko moom daal rëccu lu mu doon suñu président fecckat yi quoi vraiment moom it jaar naa ci moom mu am lu mu def ci man des na sax ba léegi nii maa ngi ci moom ndax damay répété en même temps bale Wato Sita normalement bu ma paree ci promotion sama single bii nii damay reprendre samay répétition foofu Wato Sita quoi vraiment ñoom laa njëkk a àndal après ànd naa tamit ay groupe lu ci mel ni génération consciente Pape Diouf nekkoon naa fa en même temps ànd naag ñëpp man ànd naag Ndeye Gueye ànd naag Oumou Sow parce que man dama taxawee benn taxawaay ci biir art universel quoi liggéeyal ñëpp waaw néewul kii laay liggéeyal néew non Aziz Dabala dafa nekk koo xamante ne dafay liggéeyal ñëpp vraiment wax dëgg yàlla ba tax na man ñun ñëpp jaar naa ci ñoom. d'accord ñëpp jaar naa ci ñoom. mais pourquoi Kazo li ñu naan ragal féete day xañ a wërsëg pourquoi jëloo sa bopp nga féete tënk sa bopp ci kenn pour mën a xool nooy évoluer parce que Aziz tey mu feeñ bu subaa mu réer lu tax tënkoo sa bopp ci kenn pour ñëpp xamee la fa. non parce que tey jii képp kuy liggéey rek da ngaa ñaan yaa yor sa yëf bopp xam nga tey jii yow boo bëggee am expérience ci liggéey bii nii doo yem ci benn télé doo yem ci benn site doo yem ci benn rajo dañuy liggéey kii jël la ca moom ca xam-xam te mu arrangé la nga dem liggéey kii jëlaat foofu xam-xam te mu arrangé la xam-xam yooyu boo ko dajalee léegi yow boo demee ba fondé sa foyer bopp wala sa projet bopp da ngay dem parce que tey jii man yàlla looloo ma dimbali ma liggéey artiste yëpp artiste du tënk boppam artiste du ne man kii laay liggéey du ma liggéey kii non parce que art moom boo ci duggee ñëpp lay soxla yàlla boo mën sa métier nag ñëpp lay soxla quoi man nag boo gisoo ma def parcours boobu noonu am na lu ma doon jàng ci ñooñu ma doon wër ku ci nekk am na loo xamante ne mu ngi ci yow te bëggoon naa koo jël te réccu ma ko benn yoon tey jii bi ma demee ba créer sama groupe muy Africa Dabala Dance tey jii bi ma demee bay voyage yi tey jii ànd ak benn label bu ñu naan Lions of Africa kon loolu ñooñu liggéey nañ ci quoi parce que tey jii ba may voyage yi góor ñi bëri woon nañ fa trop mais Aziz Dabala lañ tànn comme góor yóbbu ko ak sama groupe jigéen ñi quoi vraiment wax dëgg yàlla ma lañ ciy sant ñoom ñëpp waa Lions of Africa teg si mu nekk liggéey quoi liggéey loolu nag li ma ko may mooy parcours bi ma def parce que boo toogee benn côté rek da ngay tënku sa xam-xam du dem mais tey jii ku mbagawlo tey jii bu doon def tey jii Kasten Aziz Dabala lay woo mu tànnal ko fecc kat loolu maa ngi ko jëlee ci Papa Ndiaye Thiou wala ci Papa Moussa Sonko maa ngi ko jëlee tey jii ci Amady Badiane wala Ahmed Thiou parce que ñun ñëpp liggéey na ak ñoom c'est comprendre artiste daal bu bëggee liggéey dëgg su ma fecc kat du tënk boppam benn côté da ngay ibbeeku pour ñëpp loolu da lay waxuma la xaalis bi indi sax mais da ngay am xam-xam parce que communiquer ñëpp yombul quoi loolu la. d'accord mais kon tey ni ma déggee Aziz man tey Aziz bu mûr Aziz bu màgg man tey laa fi fekk ak Aziz bu gëm boppam donc maanaam léegi Aziz daal ber na daaraam dootul topp ci ginnaaw kenn. kañ parce que tey jii maa ngi ak sama compagnie muy Africa Dabala Dance mais ku ne xam na ni fecc tey jii dafa laaj nga liggéey ak ñëpp. tey jii yow mën nga am sa base bopp yor sa projet bopp terewul tey jii bu la beneen label soxlaa nga dem liggéey ak ñoom maa ngi liggéey ak ñëpp tey laa gën a liggéey ak ñëpp mais nag terewul maa ngi ak sama compagnie parce que sama compagnie bi ma yor tey jii ñoom man moom moo motivé tey jii ba ma jénnee sama benn single di préparer sama album c'est comprendre nga xaaruma ci kenn quoi c'est en comprendre mooy war a nit ki chaque jour bu nekkee ci benn étape daa war di sondage boppam comme nga ne 2019 fan laa nekkoon maa ngi woon fii 2020 war naa dem fii 2021 war naa dem fii loolu mooy tax ngay góorgóor loolu mooy tax doo bàyyeeku boo xoolee sax mu leen yow année yow da nga cee xaw a dellu ginnaaw di nga defaraat sa toogaay xool li lay tardé nga bàyyi ko nga jël lee avancé nga tegu ca avancé loolu la. léegi Aziz jóge na ci fecc dem ci way Aziz day waaj retraite am yéen daal fecckat yi man jaaxal ngeen ma déjà balaa may ñëw foofu sax damay ñëw ci yéen góor ñi nga xam ne yéen ñëpp instant bii nii yéen a envoyé seen musical bi nu mu fa demee noonu parce que jigéen ñi fësatuñu léegi góor ñee gën a fës. waaw métier moom moo demee noonu ji nga métier boo gis bu ko sekkee góor bu ko sekkee jigéen
ku góor ki moo ciy gën a am Pastef moo ciy gën a fël parce que. man loolu duma ci d'accord. dëgg la parce que yàlla moo bind te yemalewul quoi. ñàkk a yemale bi ak ñàkk a tolloore bi ci sunu borom la démarré. dëgg la nag li ñuy liggéey war ngeen ko mën a liggéey mais àdduna du neex ba ñu yem même niveau quoi. loolu moom yàlla moo ko tracé bu yàgg moo tax ba àdduna di tukki nii lay demee quoi. di ngeen góorgóorlu nag di ngeen def le tout pour tolloog ñun mais du ngeen mën a tolloog ñun. c'est à comprendre léegi scène musicale bi ñu ñëw noonu art dafa yaatu. art nekkul benn côté man boo gisee ma jóge ci ma fecc ñëw jouer en théâtre jóge théâtre ñëw di ci way bi maa ngi bëgg a woon sénégalais yi art dafa yaatu boo nee artiste nga rek lépp daa war a ne ci sa biir tey boo nee artiste nga rek lépp daa war a ne ba buñ la fëgg nga jox leen loolu buñ la fëggee ci fecc nga fecci parce que tey boo xoolee Chris Brown wala Michael Jackson tey jii ñoom ay acteurs cinéma lañ en même temps ñu ngi way ñu ngi fecc yàqul leen dara day tax tamit doo chumé parce que man bi may pare VIP sañ ci sama deuxième saison laay pare laa ne man su ma jógee VIP sañ ci du ma def nimaat sax di jouer théâtre ak yooyu comme man foofu woon am na lu ma fa wone ba nit ñi xam nañ ma ci loolu léegi xaama jëm dimaat ci beneen monde muy monde wax dugg ci monde boo xamante ne tey ji bu ma duggee dinaa jaaxal sénégalais te tey ji rii tàmbale ku ko di da nga naan Aziz Dabala da nga maa bett man de da nga ma bett parce que keroog bi ma la gisee Grand Théâtre dama toog suñu salle laa toog dama ree ma ne man daal j'étais tellement surprise que mënu ma la sax expliquer. ndeysaan looloo jaaxal ñëpp ba ci journaliste yi tey télé bu ma dem da nga naan man Aziz Dabala da nga maa bett parce que. te da nga yëngal Grand Théâtre jour boobu. waaw mais noonu la parce que tey jii nit ñi kenn moomu leen. nit ñi moom liggéeyal rek yàlla mooy mottali. liggéeyal rek yow te gëm li nga liggéey xam ne dina yëngal àddina. loolu boo ko defee yàlla moo ciy teg loxo te liggéey bi am barke. parce que barke dafa baax. tey boo demee ci yaay mu ñaan nga dem ci papa mu ñaan nit ñi ñaanal la te xamoo leen da ngay am doole da ngay am fit pour dem. barke Seydina Mohamed ba tax na keroog bi ñu taxawee Grand Théâtre maa ngi ciy nuyu waa Sénégal gépp nag maa ngi ciy gërëm parce que man maa ngi mel ni ku doon tëgg Grand Théâtre ña fa nekkoon di play ba bëri nañ mais bi Aziz Dabala yéegee daa mel ni man maa yàgg a way nañ ñeneen ma ni may doon def ci seen béy yooyu ma ne leen dama ànd ak ku nekk moo tax man feccal naa ñëpp fii ci Sénégal feccal naa ba feccal la grande diva muy Kumba Golo bi nga xamante ne c'est intercontinental teg si moom dafa nekk jigéen boo xamante ne nekkul jigéen boo xamante ne tey bëgg na affaire de amateur affaire de professionnel mooy lu leer laa lay wax nii moom pour mu jox la confiance en 100% da nga koy prouver da nga koy wane mais nekkul loo koy wax et pourtant souvent dañ naan moom dafa compliqué neexul liggéeyal ci ku bëggul liggéey boo bëggul liggéey doo mën a liggéey Kumba Golo mais sa liggéey moom boo ko bëggee rek parce que moom conditions yi mu lay teg conditions yi bien la comme moom li mu soxla da nga ko koy jox en 100%. moo tax damay ànd ak moom ci loolu. parce que moom bi la woo dina la fay bu nekkee voyage ngeen ànd dina la teg hôtel 5 étoiles. en même temps balaa ngaa génn ci hôtel ba sa enveloppe dina ñëw nga signé. est-ce que comprendre nga. kon kooku li mu bëgg da nga ko koy jox. mais man gisuma compliqué maa ngi koy nuyu maa gawlo di ko ñaanal. di ko xamal nii namu naa la man sa fecckat Aziz Dabala namu naa la lool di nuyu Kumba bu ndaw di nuyu Mariatu Katim. staff bi maa ngi leen di nuyu. bi yoon nag damay nuyu Matar nee na ma su may tagg Kumba Gawlo dama koy fàtte Matar Gawlo Matar fàttewu ma la bi yoon moom yaa ngi ci biir maa ngi lay gërëm sama mag sama xarit ànd nañ fu ne. waaw di nga gërëm ñëpp. xaaral rek yow fay bi di nga gërëm ñëpp yow. daf may woo Aziz mais dal ma boole ci sant gi man maa Kumba Gawlo ñoo bokk nekk bàyyi di. ku baax vraiment. du nuyu fan si gëlëmbam mi nag ñoom tutu. ay ñoom mu. Aziz di nga nuyu ñëpp yow di nga nuyoo rek. damaa xër ci Kumba Gawlo dama ko bëgg nuyu ñëpp. léegi Aziz ñu gis fan yi gis nga li xew Sénégal Maria Set may sa bigé ci kaw seenam am lu fa xewoon man ba ma yégee ne sax Ameth Thiou ak nangam yóbbu nañ ko man dama ne sama waajaa nga woon ca biir ca kaw seen ba nu mu fa demee noonu. donc loolu metti na ci yéen ñi nga xam ne ay fecckat ngeen. mun na lu diis sax nekk na lu tiis man moom fekkeewu ma ko. ndax fekk na nga dem. man moom dafa fekkoon ma bëri programme jour boobu ku ne xam ne le 12 boobu dëkk bi daa bëri programme. bi ma joué rek damaa jéem jël booy Sénégal la mbëri ànd ak ñoom jéem mais après si ginnaaw laa dégg affaire yi. mu nekk loo xamante ne métti na diis na. waaw ñu koy sant yàlla bu baax ndax yàlla bu la nammalee ay teraanga ci àddina. il faut mu am fu mu la jaaral. lii yëpp ay nattu la parce que yàlla bu la waajalee moom dina mel ni da nga yaakaar ne sa yàlla laa fàtte. ñu leen di ñaanal Amady Badiane sama papa Ameth Thiou sama papa. man Aziz Dabala maa ngi leen di ñaanal. lii yàlla na gën ci yéen te bu ngeen fi jógee yàlla ngeen tàkk ba faw parce que porte bonheur dafa bëri ay facettes. mën ngaa jaar ci benn affaire bu metti nakate loolooy sa njiglaay loolooy tax après boo ci jógee da ngay doon ndaanaan intercontinental ay ndaanaan ngeen moo waral bi ñu leen jàppee képp kuy fecckat wax dëgg yàlla am nga loo naqari ñu ci nuyu Pa Moussa Sonko yaabu taxaw na ci taxaw bu am solo
mais incha allah su ko yaaboo fecckat yëpp a ngi lay sant di la gërëm. di gërëm Aïda Dada. Oumou Sow mu ngi en États-Unis la nekk mais Oumou Sow nelawul chaque jour muy wax ci groupe bi. Penda Kayta. Aïssata Cissé. fecckat yi nekk Europe ñoom ñëpp tey jii ku ci ne da ngaa taxaw takku ba dëgër ñu nekk fi ñu ànd ak Pa Moussa Sonko barki Seydina Mohamed. di ci sant tamit yéeri cuun Demba. parce que tamit lii la. sa nit sa nawle bu nekkee ci problème. da nga koy taxaw. waaye souvent yéen feccikatu góor yi dañ leen koy taxé ni ay borom ñaari tur tey jii ni ñu déggoon Aziz Dabala même bu ko nekkul sax ñi ngi naan day fréquente ay borom ñaari tur ñi naan day xeesal waaye tey dama leen naan xeesalu ndax bala sant donc nii la ko yàlla bindee donc pourquoi à chaque fois rek ñu leen di taxé loolu noonu. waaw xam nga métier moom bu ñu ko sibee sib nañ ko. métier moom bu ñu ko sibee rek sib nañ ko te métier bu tekk rek day bëri coow. fecc moom maa ngi koy wax temps yëpp sama boy ne laa leen buy boo képp ki fecc kay na nga defaraat sa toogaay. gën a takkar jaaj yi. parce que fii moom daka jekk mosu ñoo d'accord góor bi fecc te pourtant waxuma la dara mais boo jéenee bari njigi rek laa leex ni effectivement bu am chef de quartier bi ci tànn biir bi lay toog ñëppay jénn mag ñi ñëpp bu nekkee ay ngel séeréer yi ñoom seen culture gis nga góor ak jigéen ñëppay fecc tukulóor ñëpp mais fii rek nga gis mais nag wax jooju ñëpp nekkul ci yeneen xeet ci danse bi quoi. chaque jour ci mbalax mi lay doon parce que xëy na am na fecckat yoo xamante ne ñu ngi ci fecc mais dañuy salteel te métier boo dem am na ñu baax mais am na ñu bon est-ce que comprendre nga ci métier yëpp la am. mais nag te di ñun fecckat yi am na ñoo xamante ne tey jii nañuy comporté woo wala la ñuy def tax na fu mu toll nii wax dëgg yàlla kenn bëggatul sax fecckat bu góor la nangam ak nangam. mais nag boo xoolee Amady Badiane xool Ameth Thiou xool Papa Ndiaye Thiou xool Pa Moussa Sonko xool yéeli cuun xool ñooñu nga xamante ne ñoo xàll yoon bi te xam ne di nga xam ne ñii doxuñu ci dara lu ñàkk fayda dëgg rek moo tax ñuy wax. nag des fois nag da ngeen ni nañu waxante dëgg des fois nag da ngeen di def loo xam ni liñ naan yéen ay rey seen bopp parce que yéen ay sol ay couleurs yoo xam ne des fois Aziz des fois yow da nga am fit des fois nga def sa tout rose nañu waxante dëgg des fois nga def sa noo xam ni doo sax comprendre donc loolu noonu suñ la tuumaalee tamit est-ce que du ci yow sa comportement. léegi loolu du problème xam nga du problème tey jii yow bi ngay ñëw ci Aziz Dabala da ngaa sañ sama jekk parce que sa tenue de chaîne nga def yow. sañ ngaa ñëw fi def la nga relaxé sa kër sañoo ko ñëwee sama kër de. te pourtant boo duggee sa kër ma da nga koy dindi perruque bi. sànni fële. Aziz Dabala bu yéeg ci kaw chaîne day sol teneem comme ni maçon bi di solee teneem. est-ce que comprendre loolu tenue de chaîne la bu nekkoon tey jii da nga gis tey jii benn fecckat bu ko man boog Aziz ñi ma xam boog ñi ma nawloo jàppe leen ay fecckat mosu ñoo def dara lu manqué. bu ñu solee lu extravagant ça veut dire que chaîne baa ko laaj bu ñu paree ci loolu simmi nañ ko tey jii ne ci leneen ne ci beneen game. est-ce que comprendre ñun kuy civilisé ñun ñoo la gën a civilisé ñun bii man boog ñi ma xam ñi ma nawloo kuy correct ñoom ñoo la gën a correct mais dadi nit ki biy dem liggéey day sol teneem est-ce que comprendre nga tenue de chaîne dafa am boo bëggee li public bi sol nga bëgg koo sol différence du am xam nga ne maillot de bain bu demee ba kii di ko sol mooy ci yooyu ngeen sol ki bii yi jigéen yi di sol noonu bu ko kii di sol Michael Jackson bu rafet ba lan moo tax mu sol ko ak différence ak public bi parce que ña koy baal si xëy wala ña koy seet ci ñooñu ay ndaanaan kulli fadale lañ mën nañoo sol mais moom pour mu def différence il faut mu sol loolu créé benn wax noonu terewul nag wax ci moom nit moom tey jii képp ku nekk ci milieu art te waxuñu ci yow bàyyil loolu nga gis yow da ngay bàyyi parce que tamit doo dem duñ la woo kenn du la woo ci bis yi artiste da ngay ñaan yàlla ñu lay bind mais lañ lay bind yàlla na doon lu baax wala mu doon lu la jig mais ñuy bind nag moomoo seen xalaat la leen saf la ñuy bind parce que yaa opté musique bi yaa opté art te art ak wax ñoo ànd est-ce que comprendre ba tax ñun loolu mënuñoo touché quoi mënuñoo touché wala mënuñoo touché newuñ warul la mën a touché en tant que ngay góor yàlla tey dugg nga ci musique dugg nga ci fecc bi sa yaay wala sa papa dégg ni Aziz kat ña ngi koy jiñ ni borom ñaari tur wala ña ngi koy sosal borom ñaari tur loolu noonu war na la mën a metti quand même. non parce que du dëgg c'est pas vrai quoi moo tax du dëgg ñoom da nga leen a jéggal nga baal leen fii luñ la jiñ mu metti la daa fekk mu doon dëgg jàpp nañ Amady Badiane ak Ameth Thiou mais ñun xam nañ ne Amady Badiane ak Ameth Thiou doxuñu ci game boobu noonu ñu ngi koy lijjanti discrètement Pa Moussa mu ngi ciy lijjanti discrètement mais bu ñu la jiinee benn affaire bu métti la wala nga def fi di tàq ak yooyu ça veut dire que yow la te comprendre nga mais loo xamante ne tey ji ba nga dugg ci métier bi leer na ne tey ji métier bi wax ji moo ci am nga opté ko kay ça veut dire que kon yow da ngay pare pour coup yëpp artiste da ngay pare coup yëpp est-ce que comprendre nga communication dafa nekk loo xamante ne dafa garaaw mooy yéegal artiste mooy wàcce artiste est-ce que comprendre nga ba tax la ñoom ñooñu def loolu tey bu ñu noppee du ma lekk bu ñu noppee yow doo fi ñëw bu ñu noppee kenn du ma woo ci benn plateau ci fi gën a doon star mu ëpp coow te chaque jour baatal ko loolu te terewul chaque jour yàlla nga koy teg loxo lañ naan taal bu yàlla taal sànni ci matt a gën fay ko doo sax sànni mat da ngay ñëw doon mat nga ànd ak matt bi tàkk
te Sénégal dañoo tàmm bu ñu la yëgalee ba ca kaw a kaw ñoom ñu lay yëgal ñoo lay bëgg a wàcceewaat dañ lay jàppale ba nga egg ba ca kaw ñu ne egg na waaye lañ ko wàccee. loolu yow lan nga koy tuddee wàccee boobu. wàccee bi mooy yow boo xasee ba yëg rek dèjà tey jii ñi la bëggoon ñëpp mënatoo wax ak ñëpp téléphone mais am na ñoom dañuy dëgg la am na ñoom dañuy sage doon ay noon. naan dafa fuy léegi. parce que mënatoo wax ak ñëpp téléphone. mënatoo wax ak ñëpp téléphone. malentendu yooyu nag mooy am diggante fanks bi ak artiste bi mais artiste bi moom boo ko xamee rek xam ko dëgg wala mu wax rek nga dégg di nga xamante ne kii ku foo la wala koo xamante ne mooy loolu quoi nitu dëgg mais Amady Badiane ak Ameth Thiou vraiment boo gisee affaire yi sax ñu koy lijjanti nii xam nañ ne malentendu. yéen fecckat yi sax da ngeen manko fas jël avocat pour Amady Badiane ak Ameth Thiou. waaw loolu nag Pa Moussa Sonko lañ koy santeewaat bu baax ak Oumou Sow. Oumou Sow moom moo ñu booleeg avocat bi tamit taxawuñu parce que tamit Amady Badiane ñun ñi fréquenté leen ak Ameth Thiou ñun ñu leen fréquenté nii jamonoy waada daa obligé. yàgg na ndeysaan waaw yàgg na ak ñoom ba ñuy def seen comédie Sirigi ak Suke. loolu yàgg na ndeysaan ñuy def seen fóonante yooyu noonu. mais lii cat la quoi cat la tamit ñu ciy sant yàlla rek ñu ciy sant yàlla fii métier bu tekki rek bëri coow. métier bu tekki bëri coow parce que yaa ngi naan sànq boo déggee nit na Aziz Dabala tey lii la wala laa daf ma war a métti tey jii dama lay jox benn exemple rek léewoon di Sénégalais yi. kenn mënu mucc ci ñoom yenn Sénégalais yi boobu du ñëpp quoi. kenn mënu mucc ci ñoom tey jii contre Balla Gaye ak Tyson bi ñuy def seen kii boobu seen jàkkaarloo bi ci stade ba. imagine loolu rek stade bi yëpp lu ñu doon wax Balla Gaye te Balla Gaye dafa leen dara. dafa ñëw pour remplir contrat am. ne I don't care jàkkaarloo Tyson public bi ñëpp jóg naan góor jigéen. mën a wax mais kii la leen def. ki dem ba takk ngeen ñu naan ko góor jigéen moom kon fecckat bi kay jaratul mi mel kon. loolu waxu jalousie la waxu koo xamante ne tey jii xool na xool xamul ne tey jii yow jigéen bu rafet sa boo ko xoolee ñaar yow mu romb nga ne ko caga bi. loolooy Sénégal quoi moo tax ma ne loolu léegi nekkatul arme de guerre. parce que da ngay fekk ilimaanu jàkk bi gis nga baatal ko loolu. kon nekkatul arme quoi. mais ki nga xam ne mooy Mame Makhtar Gueye Jamra gis nga. plainte bi ak Karim mi nga xam mooy xurum xaax carrément rek jël plainte bi yóbbul ko ci ki nga xam ne mooy Ameth Thiou ak Amady Badiane loolu ñoom lan nga leen di conseiller. dañ leen di ñaan rek comme ñoom dañ doon fo bëgg a bégal seen i fans ñoom gisee wuñ ko noonu xëy na ba tax na def nañ plainte dañ leen di ñaan rek ñaan ndax tamit nit mooy juum mala du juum xar du juum nit mooy juum quoi dañ leen di ñaan di jéggalu di tuubal waa Sénégal gépp dinañ xam ne intention bi leen rek la woon bégal fans yi vraiment mais ñooñu doxuñu ci loolu wax dëgg yàlla di leen ñaan waaw tamit yàlla seddal lépp waaw buñ taxawee def ñu teggi leen affaire bi ñu delluwaat ci seen i njaboot ndax barki dem moom yàlla Amady Badiane doon tiital Ameth Thiou ku ko xool xam ne rek ndaanaan la waaw mais Sénégal xam nga rek li ma la wax rek li yéegal ba ca kaw ñoom ñi la yéegal ñoo la wax da ngay wàcc par force ba tax na pexe bu ne dañ ko def pour nga wàcc mais ñooñu moom wax dëgg yàlla ñu leen di ñaanal di ñaan Mame Makhtar Gueye Karim ndeysaan waaw dañuy jéggalu rek quoi waaw di jéggalu ndax tamit jullit bu tooñee jéggalu da nga ko war a jéggal loolu la yàlla wax n'est-ce pas. man de damaa foogoon feccikat yi dañuy ñëw xëcc ne carrément nañ leen génnee nga wàcc takk ay brassard rouge ne carrément nañ leen génnee mais daal yéen da ngeen seddal daal da nga cee teg glace. non waaw glace muy dëgg. galas yaa ngi ni mu tàngee ndox bu sedd rek nga sawar nga yàqam ba ma la joxoon kaasu ndox bu sedd léegi nga yuuxu bëggoo ko waaw mais bàyyi ñu indi la glace rek bàyyi ñu indi la glace parce que tamit kii bégle mënut a mer quoi mer nag ñëpp a koy def mais mer fa nga war a meree lii dafa nekk benn malentendu bu am kon luñ ci mënti wax rek tey ji dañuy fexe ñun ni muy fayee coow li ñoom ñu libéré leen ñu dem seen i njaboot vraiment duñu xeex duñu xuloo ci dëkk bi nag lañ dëkk nag vraiment ci dëkk bi lañ dëkk mais duñu xeex duñu xuloo am nañ suñu kilifa muy Pa Moussa Sonko ak Oumou Sow ak Yéli Cuun ay ñoom Jili Mbay luñ ñu wax la ñuy def luñ ñu tere ñu bàyyi ko parce que fecckat dañu wax naan booloowuñu ànduñu mais wax dëgg yàlla Sonko yaabo yàlla na la fi yàlla bàyyi Pa Moussa Sonko booloo woo leen moom loolu yàgg naa koo dégg waaye xam naa ne dinañ tasewaat ndax fi mu ne comme naaj bi tàng na dinaa loolu moom waa léegi lan moo tax yéen fecckat yéen jubóowoo leen. non amul c'est pas vrai. mooy li ma la c'est pas non yéen su caméra tàkkee moom tubaarkàlla waaye su caméra yi fayee moom ngeen xëppante kaar. c'est pas vrai ndax sama morceau yi tàmbale bi tey jii képp kuy fecc ka tey jii ci def nga ci challenge ñoom day gay ñëpp Koura Mbaye. Fatou borom xam nga Koura Mbaye bu doon feccal Fatou Lawbe. waaw bu yàgg ba. waaye séeri Sëñ Fallou. Koura Mbaye nuyu naa la de sama xarit ëpp na. waaye fecckatu banlieue ñu ci bëri dañoo xaw a mer parce que nee nañ dag leen fa teggi tey ay xale ñaari tali affaire yooyu ay ñoom day riim affaire yooyu nga dem jëli ji ñu fecc loo leen ci sa yëf loolu noo ko mënee Aziz.
kii nee daf may jaxaseeg sama boy bi. loolu noo ko mënee. ay waay loolu noo ko mënee. Mara ki da koy dàq ba xam nga loolu xanaa xam ma nijaay Mara. bu dee dàq bu dee yow xanaa xam ma maa woo bi sama jël baata ko moom de. garaaw man dañ lay dàq de. garaawul man nu ma ci góobee gar. non dégg mu naa ma tax ma jëli ci man nag côté boobu xaama dimbaliwaat la foofu. mooy li ma lay wax rek man Kumba Gawlo ma waa jàng ci lu bëree bëri. daanaa feccal ko ne mais bi ma nekkee ci Kumba. dama jàng benn méthode de travail am mooy Kumba moom bu soxlaa benn vidéo am tey jii lu mu xam-xam Aziz Dabala lu mu bëgg Aziz Dabala bu ko sentir du ko woo day dem jëli ji keneen. mu nekk loo xamante ne tamit loolu day avancer liggéey. loolu day tax kenn du chômer loolu tamit dina tax yeneen doo am frontière ci art bi quoi. mooy waral man des fois clip boo gis tey ma ànd ak ñii suba ma ànd ak waa ñaari tali tey ma yóbbu waa yëmbal tey ma noonu laay def parce que fecckat yëpp samay xarit lañ. te ñoom ñëpp a may woo amul fecckat bu ma dul woo téléphone dama Aziz Dabala boo amee bagage woo ma. barki Seydina Mohamed te damay fay man li gars yi def du ma ko def. Aziz da nga Aziz yëg nga succès de. demal nga defal ko demal ci fecckat yi nga ne Aziz Dabala kenn dàqu maa fay fii nii fecckat. barki Seydina Mohamed. ak téye nga ko. non man kenn nekkul ci téye bi de. tey jii boo ma joxoon benn fukki junni sax laa lay wax ni fukki junni boobu tey jii barki Seydina Mohamed amul lu ma ciy soxla man Aziz Dabala. da ngaa góore rek. samay doom laa koy jox pour parce que man fi ma jaar ñaanu ma yàlla ñu jaar fa. ndax man damaa feccal ndaanaan bu ne te kenn daaw ma fay. mu metti woon trop ci man. ma koy dund trop ba tey jii am na loo xamante ne am na benn jukko bu nekk ci man boo xamante ne tey jii muy gaaw naa mer benn gaaw naa énervé wu mënumaa fen parce que xëy na la ma vivre ci groupe boobu noonu moo travaillé fii sama xol ba xamante ne bëgguma def kenn lu ko naqari. da nga may woo crime nu may individuel sax ma xool li nga ma fay man ñaari booy sonal nañ ma moo wala leen kaale ñu ànd bu ñu demee man la nga ma fay laay dagg jox ci booy yooyu noonu te kenn du sip man je suis comme ça loolu da leen di motiver ñoom booy yi day tax ñoom booy yi tamit ñoom it bu ñu demee feneen tamit bu nekkee ay nit lañ la di liggéey ak ay yeneen booy ñu fay bor bi foofu noonu man kenn dàqumaa fay ci fecckat parce que la may jëlee programme moo tax la may jëlee clip moo tax la may jëlee spectacle moo tax barki Seydina Mohamed man fecckat balaa ñoo dëpp caméra man sa kwaanu pour nga gën a tranquille da ngaa gore baax da ngaa gore waa léegi ñu ñëw ci single bi donc Aziz day bàyyi carrément fecc focalisé wu ci way bi wala nu muy demee Aziz li ma lay wax artiste bi mooy taxaw ba léegi rek parce que ma bàyyi fecc léegi pour lan may bàyyi fecc man ma am ay fans tey jii ñi ñu ngi ma bëgg ndax théâtre bi ñii bëgg ma ndax fecc mi ñii tey ñu bëgg ma ndax Rita Mbale morceau bi génn nii kon xalaatuma bàyyi fecc. man Rita Mbale moom dama la cee fan moom. Rita Mbale bi daal li ma nañ koo tandus moom. loolu la gars yi wax gars yi nañ koo tandus mais musicalement man boo xoolee man sax fi ma jaar ci fecckat ñi ma feccal ñëpp normalement bi may jénnee war ma def erreur. musicalement waxuma la parole de mais musicalement Rita Mbale da koo déglu da nga xam ne lii dañ koo liggéey ma ciy nuyu waa Pix Sound ñoom ñoo ko liggéey Bas moo liggéey lii mais studio lampe moo def mixage bi waaw ma ci nuyu itam waa Gelongal maa ngi leen di nuyu ñoom it wax dëgg yàlla conseil yi ñëw na quoi képp kuy ndaanaan tey jii rek di liggéey ci audiovisuel rek balaa Rita Mbale jël jox naa la nga déglu te bu amoon benn nit bu ne baaxut day delluwaat man noonu laay defee sondage balaa maa jénne damay jël 10 ndaanaan 10 yëpp buñ ñëwee baax na mu jénn buñ ñëwee baaxut du jénn bu wenn leen nit baax dama koy delloowaat ci biir parce que sénégalais yàlla def na ne nit sax mënut a satisfaire ñëpp mais tegal ci table bi loo xamante ne tey jii ku ci wax lu bon dinañ xam ne dafa soxor man loolu laay kii ba tax na Rita Mbale daal mu ngi noonu ni ma la bettee noonu laa bettee waa Sénégal gépp mu nekk single boo xamante ne nag wax dëgg yàlla ma ciy sant waa Sénégal gépp parce que nit d'habitude première single am kenn du ko dégg wala ngay dem ci gars yi sa gars yi di la ignoré mais man Rita Mbale tey taxaw ma benn télé yóbbu ko fa ba léegi fi ma toog laa toog lien bi di ko jox télé yi ñu koy teg barki Seydina Mohamed tey jii site internet bi ba mu duggee ci site internet bi gis nga képp kuy sénégalais ñëpp a ngi challenge boo duggee ci TikTok ñëpp a ngi challenge te boobu clip bi génnagul de clip bi fi mu toll nii semaine passée la génn normalement tey jii la war a commencé daw ci télé yi waaw vraiment mu nekk loo xamante ne def ma ko pour dara mais pour tenir samay fans pour xamal ne leen seen artiste capable na lii ak leneen ak leneen pourquoi pas Aziz Dabala beneen yoon bu teg tableau di peinture parce que art la quoi boo dugg école des arts lépp lañ koy jàngal après yaay xoolee bi rek ci neex nga topp boobu rek loolu àddina quoi vraiment dëgg la waaye xam naa ne sonal nañ la naaj bi tàng na donc Aziz lan ngay tàggatoo ak waa Star-Actu émission bi nga xam ne mooy 26 avec waaw 26 avec ak ñu noonu di leen nuyu di kontaan seen teewaay fii di la nuyu yow sama doom bu jigéen bi nga xamante ne yaa nekkoon te di kon lii yow rek yaa ko sañ fii ku ñëw sama kër gee mais ma teg rek sa të ndekkeegu ma fii ne ma nañ yéeg ci kaw quoi naaj bu tàng bi mais lii ngeen am ci man parce que waaw lii sax ngeen am ci man nag parce que tamit nit da ngay mën sa nit amul Aziz Dabala tey jii
ñëpp la war a defal interview yow man maay seet fu ma neex ma taxaw fa man dama fonk lii muy caméra parce que noonu dina ko seetaan fanci dina ko seetaan kilifa da koy seetaan xale da koy seetaan ba tax na man la koy rafetal la dama ciy nekk kontaan naa ci yéen ñëpp di nuyu sama yaay di nuyu sama papa di nuyu Ousmane Batoura maa ngi koy nuyu di nuyu Baba Gueye ñaambeeg maa xaasi nag Seydou ba sama transitaire bi borom Bargny di leen wax samay programme nag parce que après tabaski bi dama war a tëgg benn tànn biir sama fan si club bi nekk jàmm gën dañu gis buñ jógee foofu samedi bi ci topp damay tëgg Bargny tamit tànn biir sama fan si club bi ne foofu noonu ñoom Sega ñoom Tuti Ousseyn président fan si club bi ma jógee foofu Pikine laa jëm si fii may leen tànn biir sama fan si club bi nekk fii Pikine ñoom Aïda Ado ñoom Astou xale yi ñu ngay waaj ñoom su ma jógee foofu xew nga nag ma jógee foofu damay dem Ravin raxas ko dañ koy collecter Ravin raxas ko waaw mën naa daal bu ñu jógee ci tabaski moom ñeenti samedi yooyu yëpp dañ koy dóor incha allah Ravin rek lañ koy mujjeel waaw def soirée sénégalaise boo xam ne dañuy dédicacé single bi ngénte waale ko foofu di ñaan nag képp kuy sama fan si man Aziz Dabala ngeen ñëw ci programme yooyu te xam ne yéen laa ko defal parce que boo jénnee benn single àddina gépp bëgg ko day baax nga njukkal leen defal leen ay programme may leen ko en direct en live ñu seetaan ko gën cee gis seen bopp di nuyu waa Sénégal gépp di nuyu Pape Medina borom États-Unis di nuyu Samba Ndour borom Touba Ndamatou Samba Ndour ki nga xamante ne coow li moom la di nuyu ñëpp maa ngi leen di nuyu Aliou Ndiaye borom Pikini production di nuyu ñëpp dafa mel ni ñi nga lim nii yëpp ñoom nga taxalaatu pour def sa clip bi de yow Aziz waaw ñoom yow laa noo ko xamee dóorkat nga Wali Sarr maa ngi koy nuyu Ousmane Batoura bi may wax ak yow nii dama tegal ko single bi rek moom mu jénnee 1 million dama clipal yow xool nga sama clip man gis nga sama clip après nga xool ko xaaral man ak yow kay après dañuy jël comme ne nga yaa engagé doon sama papa daal suñu paree ñu xool nuñ def man ak yow xaalis bi bëri jox ma 1 million la ma moo ma soqi moo la soqi baaba jóge fële ñëw jigéen diw la waaw jigéen diw ma xam des fois nga woy nit dellu ginnaaw Wali Sarr des fois mu ne ma Aziz suñu woy ma ne ko dama laa woy te des fois nga woy nit dellu ginnaaw mais dama leen a woy rek wax dëgg yàlla sant yàlla tàq na dëgg neexul mais ma leen di nuyu ñoom ñi ma woy ñëpp maa ngi leen di nuyu Cheikh Sarr di nuyu Cheikh Bisu Ngone sama doom xam nga mooy yaay xale yi moom Bisu Ngone mais sama doom waaw ka léegi kon daal maanaam kon léegi pare nga ci nuyoo bi wala dafa am ñu des fii sama kër la Daba Ndiaye moo ci des borom VIP sañce Mr Thiam maa ngi koy nuyu di nuyu Bintu Thiam Fatou Bousso maa ngi koy nuyu di nuyu jëkkëru Daba Ndiaye Abdoul maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom États-Unis ki nga xamante ne dama ko may sama sœur bi rek mu def ko Faris jox ko Ransi jox ko kër jox ko ay millions yu bëri Abdoul maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu waa Sénégal gépp loolu la. Aïcha gars yi gis ngeen tey lii lañ leen indiloon seen émission préférée bi nga xam ne mooy 26 avec j'espère que kontaan ngeen dama leen di jox dig daje incha allah ci seen chaîne YouTube bi nga xam ne mooy Star Actu beneen numéro 26 avec bu ko defee ñu daal di koy neexal ba mu neex rek lépp rek ci actualité la ñuy dox. nga ni ko. rii tambalel rii tambale góor da ngay tuur saf xorom nga ni ko wexat ak pobar am fulaak personnalité mel ni Aliou Ndiaye bukani ga saf sama gaaña Cheikh Mara na sapalar rek gi jëpakate saf ba noppi di wër saparal fii rek la am Aziz Dabala bu joxoñee nooy def ak moom dama koy rek mu daanu lii la yàlla dogal xolal daal di samp micro ngooku ma wayal ma tuuri ndox Samba Ndour Bayu Mouhamed gi jaara get yaay star get Omara ñëwal taas mbax taasal na ngeen ko ba nii Omara get yaay star get Omara ñëwal taas mbax taasal na ngeen ko ba nii Omara get yaay star get Omara ñëwal taas mbax taasal na ngeen Omara get yaay star get Omara